wax ni que lu coow li bari nañ fexe ba tënku ci dëgg. lu coow li bari nañ fexe ba tënku ci njariñu réew mi. lu coow li bari nañ fexe ba tënku ci loo xam ni dina indi jàmm ci réew mi. dëgg la actualité bi moom élection présidentielle la conseil constitutionnel dañuy reporter élection ñetti wax yooyu moo fi am. ñu jàpp ni que guléet lu musul am na mooy pàcc bi gën a am solo ci opposition bi bind président de la république ni ko nañ arrêter le processus électoral bi parce que leerul. li tax leerul mooy pàcc bi ñu njëkk a jël bi nga xam ni mooy njëkk a segg muy parrainage niñ ko doxalee am na lu ci jaarul yoon. loolu ñu wax nag man sama xalaat mooy du li ñu wax lépp mooy dëgg waaye ci li ñu wax ku wax rek dëgg ca yàlla tax ak njariñu réew mi ak bëgg lu baax di nga xam ni que li ñu wax am na ci loo xam ni dëgg la. firnde bi mooy gis nga ancien premier ministre ki nekkoon deuxième ci élection présidentielle bee passé ak 1 million de voix xel mënta nangu nga ni dafa am problème mu 45 000 personnes. gis nañ koo xam ni kenn xamu ko ci réew mi doxu fi lu tax mu mën a am 1500 sénégalais mu ñëw indi parrainage. loolu nag jàngat bi nañ ko xool ñoom li ñu wax waaye bu ñu jàpp mukk ni que njiitu réew mi dafa jël jumtukaay yooyu teg ko pour dàq ma Samba ak indi ma Demba. déedéet parrainage def nañ ko 2019 mu génne 6 candidats yam génne woon ku wax dëgg ca wax ca yàlla tax xam ni que ñooñu am nañ taxawaay ci réew mi. donc du woon parparloo même boo àndul ak ñoom même ànduma ak Idrissa mais résultat yi firnde ni que am na taxawaay. ànduma ak Ousmane Sonko mais firnde yi indi na ne que am na taxawaay ci réew mi résultat yi mu am.